télécharger des livres sur le développement personnel, sur l'ingénierie sociale, sur le développement individuel ou bien sur le modèle de développement d'un pays. Ngeen dem ngeen jàng ji loolu te ngeen bàyyi télé yi bàyyi leen télé yi bàyyi leen télé yi amu leen ni journaliste ay journaliste ay lapato ngeen fa am yu leen di tourner en rond amuñu ay information ay dof lañ yeewuñu it voilà parce que tamit ay seen professeurs yi sax déjà c'est des malhonnêtes Abdou Latif Coulibaly ku mu jàngal benn Souleymane Jules Diop ku mu jàngal benn lu mu tëddati le ministre de la justice ku mu jàngal kooku ku mu jàngal justice foo jëm kooku ku mu jàngal droit foo jëm Ismaïla Madior Fall ku mu jàngal droit foo jëm mais yaa gën a malhonnête kuy malhonnête mais benn Souleymane Jules Diop ku mu jàngal foo jëm benn Latif Coulibaly ku mu jàngal foo jëm comme foo jëm amuñu déontologie c'est ça le plus grand problème des Sénégalais loolu moo tax pour développement mental bi day jafe on fait tout notre nécessaire pour les sauver des affres ou bien des mains des journalistes il faut ngeen gën a bàyyi leen xel parce que Sénégal dafa bëri ay préjugés dafa bëri des gens ay manipulateurs dafa bëri ay voilà benn yaa xam bay ku mu jàngal et cetera y a beaucoup de manipulation imaginez-vous comme nu ma leen ko waxee rek quoi je vous les avais dit man lépp lu am ci bu ñuy tëgg wala ñuy nas benn mbir dama leen di ñëw wax leen li am nee naa leen bon waxoon naa leen ko ci début njëlbeen ba nee naa leen bon xamul li ngeen di xaar mais gars yi ñoom tëgg nañ seen plan pare nañ ci mois de mars lañ doon wax affaire Adji Sarr wax nañ leen lépp entre mars avril mu bouclé n'est-ce pas man nag comme nu ma leen ko waxee balaa maa dem foofu nee naa leen man bu leen ma ragalal dara quoi je suis bien ici maa ngi cool nee naa leen waxoon naa ko yàgg na ma ne papay Macky Sall sax mënu ma fi jëlee bi mooy 4e document buñ monté ci man bu gouvernement canadien bi xotti 4e du 3 de 4 le dernier ci mois bi la dernier mois bi boo xam ni le gouvernement sénégalais créé nañ seeni kàcc yu tooy xepp ci man indi le gouvernement canadien xotti sànni 4 donc nee naa leen comme ni ngeen koy waxee Sénégal bon gouvernement bi buur dafa am doole fii buur amu fi doole fii pouvoir yi bokkuñu pouvoir législatif pouvoir exécutif fii pouvoir législatif amul benn pouvoir ci kaw exécutif pouvoir exécutif amul benn pouvoir ci kaw justice judiciaire loolu amul fii Trudeau bu ma nekkul booy Trudeau fuck you Trudeau mi ngi may dégg de fuck you munul ci man tous waxuma Macky Sall de Trudeau mi ngi fii Trudeau fuck you va te faire foutre léegi nañ ko dagg ba xam Trudeau man munal na ma dara man j'ai le droit de dire Trudeau fuck you j'ai le droit de dire Trudeau j'en ai rien à foutre de ta politique de ta sale politique kooku dama ko am fii kon loolu boo ko defee Sénégal yi tiit naan dañ koy jëli dama ne maamaati Macky Sall man munu mu yëngal fii c'est pas possible man c'est pas possible Macky Sall man bu may dugg fii dugguma fi en tant que sénégalais dugguma Canada en tant que sénégalais man dama dugg Canada en tant que espagnol laa duggee fii un espagnol bu bugg a dem Canada ñu am ay politique d'immigration ma dem dugal ñu accepté ma en tant que espagnol ma jël sama passeport espagnol ñëw fii en tant que espagnol mais nan la ma ay sénégalais seen gouvernement bugg a dem jëli un espagnol résident au Canada
gouvernement sénégalais dem yor loqati un espagnol indi ko Sénégal ñoom lan mooy problème le gouvernement sénégalais luñ bind bu ñu bindee Mouhamadou Niass sénégalais ñu ne leen non Mouhamadou Niass n'est pas sénégalais Mouhamadou Niass est espagnol ñu delloo ko ñu ñëwaat Mouhamadou Niass lañ soxla ñu ne leen Mouhamadou Niass est un espagnol c'est le gouvernement espagnol qui doit demander ki nga xam ne mooy seen citoyen espagnol le gouvernement sénégalais ne peut pas demander à des Canadiens de leur donner un espagnol c'est pas possible moo tax ma leen duma Assane Diouf damay taxaw ci lu dëgër dóor parce que lépp mindset la man du ma ngaaka buy xeex du ma kuy tëñëx l'ingénierie sociale laa liir ba ne keng doo ko ñëw taxaw xeexu esprit la xeexu mind la dama taxaw fu dëgër ba mu dëgër may dóor buñ dajale woon tout man nee naa leen dama défier le gouvernement sénégalais mëna luñ ma fukki dërëm te bu ma koy wax yàgg na di jaar foo xam ne benn sénégalais ñi mu fa jaar ak Macky Sall ci ay xeetu saaga ci ay xeetu néewal doole ci ay xeetu wàcce bu ma koy def bu Macky Sall bu mu mënaloon dara def na ko bu yàgg parce que déposé na 4 fois ñu delloo ko ne ko c'est pas un sénégalais mu déposé waat ñu ne ko vum am jëlaat ñu ne ko vum mu jëlaat ñu ne ko vum damal demander sénégalais kii c'est pas un sénégalais c'est pas un sénégalais j'ai rien d'un sénégalais ici Canada ne me reconnaît pas en tant que sénégalais musuma fi yoree kayitu Sénégal musuma fi dugal kayitu Sénégal xamuñu Mollah Morgun Sénégal xamuñu ko ñoom Mollah Morgun espagnol la ñu xam bu rédiger bu dëkk Canada bu résider au Canada donc il faut que le gouvernement sénégalais puisse aller jusqu'au Canada en Espagne pour demander l'extradition de Mollah Morgun en Espagne pas au Sénégal nee naa leen Espagne mu fay dugg man maa fay dugg Sénégal mu fay dugg man maa fay dugg sama bëgg-bëgg cakas bin cakas bin xoolal Mollah nu muy duggee biir Sénégal cakas bin cakas bin xoolal Mollah nu muy duggee biir Sénégal cakas bin du ku ñuy yanu yóbbu du ku ñuy jaay doole du ku ñuy faqat c'est pas possible mun naa may Sénégal 10 000 chances ba 2024 ils n'auront jamais la possibilité de me prendre parce que je suis un citoyen européen je ne suis pas un citoyen sénégalais d'ici j'ai déposé pour dugg fii des papiers européens donc loolu moom nee naa leen moom ñoom dofuñu ils ont tout proposé comme je te dis ils m'ont proposé vraiment nee naa Sénégal ba mu daj maa fa gën a jar loolu moom comme Messi lu mu mel ci championnat yi man noonu laa mel Sénégal sénégalais nag ñoo ma tungoom ba Sénégal jamono ji maa fa gën a jar lu ma leen wax teg leen ko ci table bi ñu teg ko ci table bi maa leen gën a man maa dund lu musul am Sénégal activiste bu ñu song këram taal ko musul am Sénégal bu muy daj foo nga xamee ni gars yi sonnal naa leen buñ demee bay taal ay këru famille loolu musul am Sénégal donc l'histoire retiendra que Mollah Morgun moo sonnal nguur bañ ko song ko ba songul nguur bañ song ay parents loolu Souleymane Jules Diop sax réussir ko lu mu fi wax yëpp kenn taalu kër famille am Assane Diouf sax réussir ko lu mu fi wax yëpp kenn taalu kër famille am amul benn sénégalais bu yaayam jur bu mus a réussir loolu di xeex ba gars yi paniqué wu jaxle jommi proposé mu kajji kaay ñu jox la kër Almadi mu sànni indi oto mu sànni milliards mu sànni gars yi tiit jommi xamuñu fu ñu jëm ñu ne xaarañ taal kër famille am loolu kii nii boo ko réussir agum ci àdduna depuis que le Sénégal est Sénégal maa fi réussir agum di xeex état bañ taal sama kër famille donc l'histoire retiendra vraiment quelqu'un qui s'appelait Mollah Morgun am na benn jamono def na fi lu musul am ci kaw suuf moo fi sonnal nguur bañ taal këram loolu mbégte la sant yàlla te du ma bàyyi parce que vraiment loolu woy bu dul dakk la
maa ngi koy sant yàlla. panique bi tamit da nga koy gis sax ci média yi ku toog moo laa lay wax chaque jour nañ ko rey waaye nañ ko dem jëli waaye nañ ko daggatee nañ ko sànni ci géej gi non nañ ko mu toog rek def ni tekk di dox ay parcours am di joobi di dox ay système am dara sa fu mu ci man pour man ay guignol yu toog ci média yi rek di menacer lenn moom laa xam ne nuróo naa kook Adji Sarr deuxième ndam boo xam ne nuróo naa kook Adji Sarr day sosal ku ko neex te kenn ñimewu ko plainte man damay wax ku ma neex te kenn ñimewu ma plainte loolu foofu moom xaw naa faa nuróo Adji Sarr nag moom Adji Sarr day fenal ku mu neex ne ku mu neex tëddee na ko wax ku mu neex te kenn ñimewu ko porter plainte man damay ñëw yulli ku ma neex di wax lu ma neex di ko teg ci ku ma neex te kenn ñimewu ma porter plainte ñaar yooyu moom maag Adji Sarr ko nuróole côté boobu moom vraiment man ak Adji Sarr nuróole nañ ko xaw ma nag Adji Sarr nag moom Sénégal la ne di wax di ko teg ku ko neex te ku mu neex moom ku ko neex la ñuy porter plainte mais moom kenn amul fit kii ñam na ma kooku ñi mu ko porter plainte muy def ay conférence ñoom Adji Sarr bu dee kii ñam na ma kooku au lieu mu def porter plainte day def conférence de presse musuma koo jege musuma koo laal musuma koo gis sax teg bët waaye yow ku ñuy garder koo xam ne ay jinne koy garder noo ko mën a ñamee kii naan man de musuma koo gis man de wooy kii naan barki laa ilaaha illallaah kii naan barki Serigne Touba kii naan barki Alaaji Maalik kii naan barki Baye Niass barki musuma koo jege ñoom ñëpp a ngi daw ci ab jigéen bu toog di la porter di la fenal nga mel ni dëkk bi amatul justice léegi au lieu nga dem plainte yi sénégalais yi ngay ñëw di waat barki laa ilaha illallah darajey lazi barki Serigne Touba barki Alaaji Malik barki Baye Niass sa waay di yëpp garaaw demal nga porté ko plainte dëkk bi am na justice quand même dëkk bi dafa am justice looloo ci garaaw dëkk bi dafa am justice demal plainte ko mënuñu waatal wala conférenceal ñu de presse lu war a tax ñu gëm la demal porté ko plainte daf la diffamé bu dee dëgg la ci yow mais qui ne dit rien consent boo porté wul plainte du diffamation ko donc dëgg la am na kilifa bu mag ci ñu Adji Sarr jiiñ ne da ko laal ay mbokkam woo ko ne ko yow dégg nga liñ la wax lu la Adji Sarr waxal mu ne ñu ne ko waaw nee na de da nga koo tëddee dégg naa ko kay dinaa la revenir mbokk bi coupé ba suñ jonn yàlla tey ñi ma ko revenir pour wax ko ba suñ jonn yàlla tey mbokk yeneen nañ ba léegi reveniru leen te kilifa gu mag ci réew mi Sénégal nag moom dañoo rafle kilifa donc ku ñu jël def kilifa problème mu kilifa ku amul kilifa jinne yilif la bu sa baay doon sa kilifa sa yaay mënul doon sa kilifa ci mbedd mi ngay foree ko ab kilifa c'est normal quand même ku rafle kilifa rek wuti kilifa ku am kilifa moom doo rafle way wëri kilifa yi keneen jël ko donc teewul nag am nay kilifa yu baax yi nekk ci réew mi mais ñoom lu ñuy jël kilifa kilifa aada yi bëri na ci ñoo xam duñu dara mais Adji Sarr lan moo tax ñoo amuñu fitu porter ko plainte te mu leen diffamer si c'est une diffamation man maa ngi fii man pays de justice laa nekk les avocats sont là les juges sont là fii le pouvoir judiciaire est indépendant donc lan moo te ñoom ñu yor ay passeport diplomatique te ñi ngi ñëw fii bay dellu seen njaboot yi nekk fii mais lan moo tax ñoom ñi mawuñu ma porter plainte mais il faut se demander la question lan moo tax waa ji nekk fii newul alaxira mi ngi àdduna Canada moom identifié wu na nëbbatuwul ci monde bi nee na maa ngi Canada maa ngi Montréal Montréal ngand yooyu maa ngi Canada maa ngi Montréal boo wàccee fii Trudeau ngay wàcc aéroport Trudeau mais